mbokk yi Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan yàlla boroom xalima gi du laal suuf macha allah laal leen bant xam-xamam ak gëstoom ak ragal yàllaam loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp ay li ko wut xam-xam jaral gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew daanaa leen wax lii di sedd li saxaar Afrique moom gisuma ku ko ci man Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou maa ngi feeg mbir mu yéeme sax waaw lan la mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si lan mooy njariñu xorom si mu ni ma bépp diggante bu yàqu bépp diggante bu ñagas xanaa dafa fekk amoo ci xorom si waaw secret bu doy waar la ci boole Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj rus na maa xam nit ñi di ko néewal doole ci xam-xam sangatu bayre moom benn la ci Afrique lépp lu jëm ci muslaay kaaraange dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw ma nga fële ca Thiès ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw yow mi lijjanti ay kayit mu tëla gàllaaju kër xale bu të ay mbokkam bu tee lu jëm ci wàllu plante kenn mënu ko ci réew mi ndoxum siti góor gu néew kattan hémorroïde jigéen guddul yëg bànneex Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax yow mi bëgg a jokkoo ak moom 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir daw leen seeti ku ragal yàlla te am xam-xam Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy su ngeen bëggee dégg dëgg daal Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Ousmane Sonko la ñuy jeexalee Assane mu mel ni kuy tontu ñi nga xam ne daal ñi ngi yëkkatee kàddu di ko teg ci ñi nga xam ne mooy maire yi ñëw am na sax ñu ko doon ruumandaat naan dafa yëkkati xaalis di jox comme sujet bi ñu doon traité léegi moom nag nee na tëjuluñ kenn bunt bi waaw lu dul daal ki nga xam ne ay loxoom set na bu ko neexee mu dikk mën naa liggéey ak ñoom ñu déglu Ousmane Sonko dellusiwaat. bëri na ay kilifa yoo xam ne wax nañ ni dañoo am yéene ñëw jàpp ci liggéey bi. bëri na ñoo xam ne sax dañoo yor ay ndombal tànk nekk ay maire wala nekk leen lu dul loolu ma fàttali ni ma wax bii yàgg koo wax ngeen dégg ko projet bii képp koo xam ne sa loxo set na randaloo alalu réew mi ba pare ëppaloo woon ci jàmmaarloog ñun ba def ci lu ëpp lu bokkul ak politique boo ñëwee ne damay jàpp ci liggéey bi dinañ la ubbi bunt bi nga ànd ak ñun liggéey ci liggéey bu rafet ku fiy maire boo àndul ak ñun sax su dee maire nga àndoog ñun du tee li ñu war a def sa dëkk li état bi war a def sa dëkk dina ko def loolu mooy république ndax nit da ngay xam loo moom ak nga dénk ndax man su ma nee woon maire Fatick àndul ak man lépp lu état waroon def ci Fatick naa ko téye maa ngi lor waa Fatick te ci biir Fatick maa ngi lor ñoo xam ne woteel nañ ma man kon kenn du yore doon réew Ziguinchor bee nga xam ne maa doon maire ba ñetti at a ngi nii lépp la ñu téye woon bateau ba du fa dem aéroport ba ñu arrêté ko électrification rurale ñu arrêté ko waaw xanaa nu mu tuuti am na juróom nit Ziguinchor yoo xam ne ba teroon nañu nguur gi bi jóge kon même maire bu ànd ak ñun lay ak xam ak waa Fatick dinañ leen ko jox ba mu mat sëkk noonu la démocratie di doxee. moo ngi noonu mu joxaale sénégalais yi xabaar boo xam ni néew na lu ñu ko daan jox gis ci suñu ay nguur yu weesu muy nga nekk maire bokk ak ñoom gis-gis ñu continuer too taxaw waa dëkk ba ndax gisoon nañ ko ci Ziguinchor jamono yi ñuy Ousmane Sonko nekkee di xeex ak Macky Sall yu bëree bëri yu ñu leen xañ ba ci bato bi daan daw ak yu bëree bëri yu ñu daan gis Sénégal yëpp daan ko ñaawlu ñoom nag ubbi nañ seen i buntu ci ku say loxo set yamuñu ci waaye bépp maire bu àndul ak ñoom it la ñu war a dugal ci dëkk ba daañu ko fa dugal. am na solo si côté maire yi nga xamante ni ñu ngi liggéey seen gox moo xam nga bokk APR moo xam nga bokk feneen mais gouvernement bi di gouvernement président Bassirou Diomaye Faye duñ ni kat fii duñ koñ bii kat duñ ko liggéey ndax Sénégal yi fi nekk moom ma leen wala yilifuma leen wala maire bee leen yilif ndax dëkk bu nekk président Bassirou Diomaye Faye moo yilif dëkk ba bu yilifaale maire ba kooku nag bu fekkee da ngaa téye sa loxo sa dëkk ba ndax maire ba ànd ak man loolu ak cuune mënu ko weesu ndax dëkk ba militant maire ba rek néew ñu waaw maire ba sax daa amuti militant dafa jor moom maire ba rek dañu ànd ak moom si côté maire yi woteel ko mais buñ jógee sa maire ba demaat nañ sa leneen loolu dafa am fu ñuy àndeek moom fu ñu dul àndeek moom boo dee xool li président Macky Sall bi mu fi nekkee loolu daana am mooy yéen bi ngeen fi nekkee waaw bañ taxawaloon affaire maire yi Aliou Sall jiite ko waaw boobu Ousmane Sonko mi moo taxaw génne maire yi nga xamante ne bokk mun leen génn leen ñu tas ko pour taxawalaat beneen contrecarré maire yi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak président Macky Sall muy lu amoon solo mais bu ñu demee ba tey jii maire yooyu ñëwaat ànd si ak Ousmane Sonko
dañuy xaw a jaaxal ndax it bu fekkoon ne lan Ousmane ànd ak Ousmane Sonko. maire yi. waaw comprendre ma ni nga ko tëggee. maire yi dañoo ñëw ànd si ak Ousmane Sonko. waaw. maire yi nekk Sénégal mën naa ne fi ne yëpp ñëw nañ. maire yëpp. sëñ Cheikh Thioro. région bu Diourbel. waaw wàcc na si maire yi dajale leen yët Sonko. moo wàcc ci maire yi. waaw. màcc ci maire yi comme. sëñ Cheikh Thioro moo dem jël maire yi nga xam ne ñoo nekk si région bu Diourbel yët Sonko. man sëñ Cheikh Thioro nekku fa di xool yow jum nga ak jubóog yooyu moom maire bi moom la soxla rek moom waa ji la soxla pour ñu ñëw jàppale si leen. ok Aïda Mbodj wàcc na. Mimi Touré wàcc na dem jëli indi. kon mën nañ ni maire yi nekk Sénégal yi si ñëwut bëriwut. yëpp ñëw nañ Pastef pour jàppale si Ousmane Sonko si élection yi. te maire yi si bari boo xoolee ay campement ku demee ne Mansour Diop daana jooy da nga daan gis maire yoo xamante ni nañuy yore seen gox si caxatee suuf jaaduwut. ñooñu nag tey jii boo ku demee ni Mimi Touré bu ñëwee ni la ñu ko Sonko daa soxla woon ngeen jàppale ko dañoo bëggoon ngeen ñëw jàppale ko mu nangu. kooku jàpp na ni kat ëllëg leneen du si mën a am waaye foofoot benn jàngat laa fi bëgg a def. mooy waa Pastef gi mën nañoo saraxe maire yi ak ñi nga xamante ni dañoo dem transmettre ji. saraxe mooy ñoom waxoon nañu képp ku ñu àndal. boo nekku si lu leer it dañ lay bàyyi ak yoon lijjanti ko. waaw waxoon nañ leen loolu. waxoon na maam wax nañ ñoom loolu lañ campagne loolu lañ xam maam képp ku bokk Pastef même boo am lanteeg yoon wala nga def lu njubadi da ngay dem lijjanti ji ko yaag yoon. léegi nag tey bu ñu demee ba jëmmi jamono action yi jàll tey jii benn maire bu ñu épinglé ñu joxe ndigal ñu jël ko àtte ko tëj ko si kaso bi ñu ne ñii kat saa yi lañ waxoon ñoom ñii ñëpp terrasse mi par kenn nañu jàpp di tëj si kaso bi. ñu naan ñii lañ waxoon ku la wax ne la dañoo jubadi ñi dem dañoo jubadi kuñ si saytu laa wax. waaw non ni nga waxee da nga leen a artu ni leen nag yéen a ngi dem waaye yéen ñëpp man ñoom ñëpp yéen doon nagu sarax bi de. non mais nagu sarax mën na fee bañ mën na si amit de. mais ku dem day fekk wóolu nga sa bopp. déedéet comme yow waaj ki jiite mbir mi nee na la. man ku may àndal sa loxo day set. waaw mais dañuy sama ministre bu sàcc fukki dërëm dama koy lijjanti. maire yi dem dañoo wutiwut dara. ok lu tax dara lañ fa wutiwut ginnaaw ñoom xam nga li ñu laytoo man gis naa benn maire yi mu wax mu ni ñun dañoo bëgg a dem ndax dañoo bëgg a liggéey suñu gox. ba mu ne dañoo bëgg liggéey suñu gox man naqari woon na ma mais ñii xamal ne ko boo ñëwee dinañ liggéey sa gox boo ñëwut da ngay liggéey sa gox kon lu muy wuteeti na toog nekk fi mu nekkoon. mën naa yombal. non nañ toog nekk fi ñu nekkoon ñi nekkoon APR nañ nekk APR wuti wuñ dara Pastef bu ñu demee mën nañoo gañe bu ñu demut mën nañoo gañe am na si ñoo xamante ni dañuy ñëw joxe seen kàddu sax ba kii joxe seen kàddu yëpp te duñ bu ñu demoon ba àgg duñ jël xobu Sonko di ko dugal si ab ambuloo xalaatuñ te mën nañoo déclarer ne dañuy ànd ak kii ñoom nañ toog liggéey seeni maire te yoon def liggéeyam si maire yi ndax ni ñu yore woon maire yi ñaaw na trop. comme kan. non yaa ngi diglu kay internet bi kay waa boo yaa ngi. internet moom bu ci sukkandiku. internet des fois bu ci sukkandiku. dafa ndànk rek ñoom ñëpp ñu ngi leeral. mën naa nit rek dem daal ni maire bi day sàcc suuf day dem nangam. waaye maire yi ña dëkk foofa sa gox ya. ñoom ñooy takk seeni sagar yu xonq chaque jour di wàcc si tëli ba. di wax ni dañuy sàcc suuf. waaw di wax ni kii dafa ñëw jël suñu terrain wala kii dafa def nii wala maire bi ñu def lii di naqar di dem si yoon jamonoy Macky Sall yoon di leen réciter duñu am ndam. bi Sonko ñëwee nag ñoom. maire yu ñu xam lañ. waaw ñu xam dem nañ fan. dem nañ si Pastef ne dañuy jàppale ji Sonko. après nañ xool nag loolu ñoom nañ affaire dana leer bu soobee yàlla. xool ndax ay tuuma la wala ñàkkoon a ànd ak ñoom la parce que des fois politiciens yi li Sa Ndiogou di wax dañuy infiltrer. ñooñu Macky Sall lañu àndaloon. waaw moom laa dama ni politicien mën naa rax ci sa biir bëgg a utiliser politique jiñ la càcc weddi ma li nga wax de. non waxuma la dama ne ñi dëkk si ab gox comme ça nga dëkk sa koñ yow fee yëmbal gee nga dëkkoon Baara Gaye defoon lu la naqari ngeen dem si yoon doo am dëgg. léegi nag ba Macky Sall wàcc nga ni tey de bu ma demee si yoon danaa am dëgg si kawam far Baara Gaye dem si Sonko nooy defaat da ngay freiné ni est-ce que la woon fa woon. mais du tee man gëm naa sama leader parce que nee na ma sàcc bu ñëw dinaa ko lijjanti. yàlla baax na. yàlla baax na. d'accord Ndiogou. Ousmane de kàddu yi la yëkkati. muy discours boo xam ne Sénégal yi dégg nañ ko ñaar ba ñett ba ñeent. muy ubbi nañu bunt bi ku man dikkal. waaye nag na ngeen xam ni moom du ñu liggéey ku ay loxoom taq. waaw mooy maire yi dem wutali Pastef wutali ne dañ leen di jàppale ci élection yi. waaw li may wax booy yi rek mooy jamono ji dañoo toll ci situation bu xamante ni. dafa am loo xamante ne bi moom la gars yi réew mi bëgg. muy am majorité bu am solo ci assemblée nationale pour doxal
ku dox ñëw si nag ngir wutal la jàppale la ca loola bu ko wax leen waaye yow la tax lay sa principe wax nga ko waaw principe bi changé wut wax ji nga xamante ni bi moom lañ doon wax ñoom ca njëlbeen ko wax nañ ko maanaam kii ñëw ak fu mu mën a doon président wax na ko barki démb Ousmane Sonko wax na ko ku mu mën di doon ak fu mu mën a jóge na loxoom set lu sa loxo setul it lu dal ci sa kaw dana dal ci sa kaw du dëkk donc ñi nga xam ni kon ña ngay daw wutali leen critère bañ la laaj laataan ngay dugg dañ ne la na sa loxo set yow ñëw nga dugg boo indiwaalee loxo yu taq bu ñu paree ci lii gis ne da ngaa taqoon ñu lijjanti la est-ce que nag mënoo ne ko yow ko mais wax nañ la ne la bunt bii ku fi dugg na sa loxo set nga dugg feek sa loxo taq waaw da nga yow doo xam yow mi say loxo taq doo xam ne say loxo taq kay nit ki xamu ko waaw da nga kuy dugg ku ne xam nga li la dugal yaa sànq ne am na ñoo xam ne seen loxo dafa taq yaa ko man asa jaaxal waaw ñi seen loxo taq bu ñu dawee dugg période bii nekkul période xool borom loxo yi taq ak yu set période am majorité la ci assemblée nationale boo paree nag loi ya ngay woteeg ya ñuy teg mooy dëgëral li nga xamante ni moom nga bëgg effectivement te bu boobaa ku mu dal ca sa kaw la yoon warloog yow dana am du dëgg bu boobaa nag réew mi daa dee dox asam loolu amul problème nit ànd yow campagne bi bëgg a dee ànd ak campagne ba bëgg a dee waxoon nga ko na say loxo set mu ne la set na mu nëbb la nee woon nga na say loxo set ba bëgg a dee ne la man lii dalu ma lee dalu ma nga dem ba ci biir yëg ni lii mu la wax ne la kii lépp a ngi ci moom ok alaaji comprendre nee na campagne bay bëgg a dee waaye waxoon na la na say loxo set bay bëgg a dee waxoon na la ko waaw donc kon problème amut amul benn problème waaw ñëpp nañ ñëw dugg waaye principe bi moom fekk changé wut rek lañ waxoon ña nga ca rek loolu moom leneen li ci des yëpp amut solo ay kii fële la nekkoon ak am na ñu nekkoon fële gën ñi nekk tàmm sos bi yaa ngi dégg am na bëriwut de waaw mais dama ne am na laa wax c'est que du ñi nekk fële ñëpp bul ne réew mi ñoo ñëpp a bon si waaw am na si ñu baax moom am na ñoo xamante ni bi ay nit ñu baax ñi ma si xam ñëpp ñu baax lañ ñi ma xamul na wóorum nit ñu correct lañ nit ñu ñi nga xam fan ñu baax lañ ñi ma xam rek Sénégal l'essentiel bi mooy ñi nga xam fan Sénégal nañ nit ñi ma xam ñëpp ñu baax lañ lu indi nit ñi ma xam ñëpp ñu baax lañ waxe def dégg yàlla loolu rek ma nekk alaaj dégg nga lim dugal dem na ca sa waay adét man ko damaa xamul li nit ñëpp ñu baax lañ dem na ca sa waay ji Adama waaw